fas yéene ñëw ci seen rubrique India Show naan Hi Sénégal Hi दुनिया जितना लोगों को देख रही है हमारा टीवी आपका बहन आपका दोस्त फाजी एंडू आपको देकर ये प्रोग्राम पुराना ज़माना के लिए और नया ज़माना के लिए और दुआ कर रहा हूँ सबके लिए दुनिया की हर खुशी मिले सबको di ñaanal ñëpp mbég tey àddina tey nag dañoo dem en Inde indil leen film bu ñuy wax Anda Kanun bu ñu ne Anda Kanun saa xam na lan mooy Anda Kanun su ma juumul tey laa ko mës a dégg moom day fàtte waa fàtte kay Anda Kanun na ñoom Dharamveer moo la gën a xam lan mooy Anda Kanun ndax yàgg naa dugg cinéma mooy Dharamveer déedéet Dharamveer beneen la mais Anda Kanun mooy Amitabh Bachchan bu mu yee Anda Kanunu he boo ko tegee dina ko xam dina ko xam léegi nag film bi maanaam mu ngi wax ci wàllum justice bu gumba moom lay wax mooy Anda Kanun ci Inde mu nekk film boo xam ne film bu am solo la film bi mu ngi tàmbalee balaa ñuy teg élément bi mu ngi tàmbalee maanaam ci ki nga xam ne dañoo rey papaam ak sëram maanaam violé sëram rey papa ji lu tax ñu rey papa ji mooy dafa naroon a feeñal ñoo xam ne maanaam dafa naroon a ñoo xam ne dañ leen def peine de mort te moom moo xam secret bi maanaam bu ñëwoon témoigner rek dañ leen di rey peine de mort ñetti bandi la ñu ñetti bandi yi Amar Akbar Anthony la tudd bokkul ak Amar Akbar Anthony nag bi ñu xam léegi nag ba ñu maanaam naree àtte ñooñu peine de mort ñooñu nag daal di koy fekk këram ne balaa moom mu di leen reylu peine de mort ñoom ñu faat ko ñoom ñett ñooñu ñu teg dil ak police maanaam police foo mën di dem rek am na ñoo xam ne dañuy jubal ak ñuy dëngal ñu daal di rocceeku ndànk fañ leen tëj ci prison ba ñëw faat ki nga xam ne moo di doomam violé ko bañ ko defee nag mu desee maanaam yaay ji des fa ak ñaari doomam ku kenn ki ku góor la mooy nu mu dëtti sax ku jigéen ki mooy Emma Malin moo ci nekk inspecteur beneen acteur bi nag fa turam jàppuma ko acteuru Tamul la kooku tamit nekk ki nga xam ne moom dafa jóg ne day venger wu parce que moom ni ñu reyee papa ji bi mu leen di rey moom mu ngi leen di xool kenn par kenn ku ci nekk nag ba ñuy faat papa ji geste ya nga doon def ci geste yooyu maanaam ci noonu la lay reyee ñuy xeex ci loolu Emma Mali nag nekk inspectrice maanaam di jubal ne frère bi dañoo rey sa papa kon yow waroo nekk criminel ndax boo reyee rek da ngay nekk criminel te yoon dafa am ci dëkk bi frère bi nag ne ko yoon amul ci dëkk bi ndax yoon bu amoon ci dëkk bi ñañu tëj ci kaso bi duñu rocceeku ndànk ñëw faat sama papa delluwaat nekkaat ci kaso bi te justice deful la mu war a def kon man may fajal sama bopp ba mu nekkee nag di fajal boppam di fexe di rey bandi yooyu kenn par kenn waaye terewul rakk ji nekk fa mu nekk rek ci wàllum yoon parfois mu jàppalu ko mais waa ji day defaat ay pexe ba génn ndax na muy reyee maanaam kenn du mën a wax ne diw moo rey bandi yi ndax du am preuve maanaam du bàyyi benn preuve ci ginnaawam ba mu koy def nag ba ci beneen séquence bi gis ngeen image yooyu nga xam ne Amitabh Bachchan gis ngeen kàddu ya nga xamante ne yëkkati ko na ko jëmale ko ci juge bi gannaaw ba mu ko àttee ay 20 ans ci ginnaaw ci loo xam ne daanaka tegu ko woon fenn lu dul ki nga xam ne moo di Amrish Puri nekkoon bandi doon dagg forêt bi moom mu tere ko lu ni mel boole ko ak yoon maanaam Amrish Puri gis boppam daal di koy menacé ba mu ko menacé nag ne ko maanaam di nga xam ne mën ngay jëflanteel te dinaa la tuumaal boo xam ne yoon dalay dal di teg loxo ndax damay réer maanaam Amrish Puri dal di réer ba mu réeree nag nit ñi ñe comme moo ko ne woon dinaa la rey crime boobu maanaam rey na ko ndax daf ko menacé woon moo tax Amrish Puri dal di ci occasionné wu réer mër nag nit ñi foog ne dafa dee waaye bés yi muy def meeting comme politicien la mu fekk ko nag fa muy defee meeting daal di koy dàq ba mu dugg ca tribunal bi mu duggee nag ci tribunal bi gis ngeen la fa xew rek mu daal di koy faat nag ne juge bi ndax mën nga ma delluwaat samay 20 ans yi nga xam ne sama liberté da nga koy jëloon tëj ma ci crime boo xam ne defuma ko ndax nit ki moo inventé woon ne dama ko rey te reyuma ko ndax mu ngi nii di dund kon mënoo ma àtte ñaari yoon ci kaw même fait bi gannaaw reyuma ko woon nga tuumaal ma ba tëj lu ma 20 ans waaw moo tax nag delluwaat ma aussi sama jabar ak sama doom mu nekk nag yoo xam ne dañu koy gis ci àddina ci yoon léeg-léeg mu gumba comme ni ko film bi di waxee mu war a àtte
jaarale ko ci yoon léeg-léeg mu àtte ci ñàkk xam mais léeg-léeg mu xam teg tànk mu nekk nag ay actes yu ñaaw yoo xam ne léeg-léeg ñi nga xam ne dañ leen di wóolu di leen woowe ay nitu yoon dañuy def erreur yu mel noonu aussi ñu mën ko éviter ndaxte nag innocent bi nga xam ne deful waxul nga tuumaal ko ba tëj ko pendant 20 ans benn fan rek dafa seer ci doomu aadama sukkaambaay waxantuma la ak nag 20 ans waxantuma la ak 10 ans te booy xool suñu prison yi fii ak prison bépp prison ci àddina bi am na ay innocent yu bëree bëri ñoo xam ne defuñu waxuñu mais ci ay tuuma lañ leen tëji kaso ba seen dund yàqu seeni njaboot dem gis nga kii li ko dal jabaram dem na ba mënatul a dund ak gàcce boobu mu xaru rey boppam rey doomam mu nekk nag loo xam ne day topp maanaam société bi dañuy dem ba révolté wu di ñëw ndax moom Amitabh dem na ba gëm ne justice amatul ki nga xam ne moo di rakk Emma ni tamit dem na ba gëm ne justice amatul maanaam fajal sa bopp mooy li gën te fajal sa bopp bu askan demee ba yegg foofu rek nekkatul li nga xam ne moom moo gën ñu koy méngale ak li nga xam ne moom moo xew ci suñum réew moo xam nga xam ne tey jii ñu ngi naan ñee dañuy lakk këru ñee lakk këru ñee lu indi loolu mooy nit ñi gëmatuñu maanaam kenn yoon mu ngi def liggéeyam ba tey te yoon nag dafa war a nekkal Masamba nekkal fi Mademba tëddee njaaxaanaay bu tëddee njaaxaanaay yaakaar naa ne askan wi dinañu gën a nekk à l'aise ak justice ba nga xam ne dañu jël ren yenn reproches yi di ko def ci ñoom Alaaji Sanjoogu Mbeng. macha allah Fatou. Endo moom wax dëgg fa yàlla jàmbaar lañ. xam nga Endo moom. ngay gis benn waay boo xam ne jabar ji danaan ko band bi da koy tiimale fetal bi di waaj a tiire ñu woo ko yaa ngi dégg ñu woo waa ji téléphone waa ji sol yéreem waa ji tiire na bal bi yegg gudde waa ji daal di sol yéreem passé jël kii bi dawal ba yegg bal bi du yegg day dem naan ko yaa daw pour baare bal loolu Endo rek moo mën loolu xam nga lii ñu gis ci tribunal c'est que lii moom Endo rek lañ ko mën a nangu Endo rek ko man parce que amul benn tribunal boo ñëw juge bi ne jàppaleel ko mujj ko ñu bàyyi la ngay wax di wëndeelu di yor débat ba mais am na de tribunalu Inde rek la am lii nga xam ne waaw ñoom Tumba Diak non bokkul procès bi boobu beneen procès boobu dañoo laaj dañ leen a laaj ñuy wax dañ leen a laaj ñuy wax mais kii dafa dàqi waa ji ba biir tribunal rey ko boobu ne xam kii dafa dàqi waa ji ba biir tribunal rey ko ba noppi di wax ay waxam mais leneen li am solo li ci am solo nag mooy li tax nga indi thème bi sax pour méngale ko ci wàllu lu dut yoon li mu mën a causer li mu mën a indi loolu nag nekk loo xam ne lu am solo la parce que li nga ko linkee rek dafa nekk loo xamante ni bii moom ñun suñu réew mi lu mel noonu moom dafay baax ñu di ci wax ginnaaw nag ñi nga cherché ba indi loo xam ne yaa ngi wax ci wàllu justice te it jafe-jafe yi ñu nekk yëpp tey defe naa ni bu fekkoonte ni justice bi raxaloowut ak politique bi benn jafe-jafe tey du am mais jafe-jafe li tax mu am yépp rek mooy li nit ñi njort ni dafa am loxo politique boo xam ne mi ngi ci biir justice moo tax politique lu mu làngal lu ne rek yàqu ko tey bu médecin waxee pour ñu gëm ko problème la lu tax politique a ca dugg tey bu policier bi defee li mu war def nit ñi kii ko lu tax justice ba ca dugg tey bu magistrat bi àttee ñu ne déedéet lu tax justice ba ca dugg kii ba ca dugg politique ba ca dugg politique loolu la bonee léegi nag juge bi nga xam ne moom àtte na lu nekkut yoon bu dee dafa àtte ci tayeefam loolu musiba naaru laay la parce que tey nit sax mën na juum àtte parce que juge bii ngi wax ni peut-être mënoon na juum xaw ma ndax dafa juumoon wala déet wala moo ko tey parce que loolu defe naa ñëwoo ci li nga xam ne mooy explication ci film bi nañ ko expliquer rek noonu laa ci ñëwee waaw bon nit ki mën na juum ñu indil ko ay éléments yoo xam ne ñu ko indil moom li nekk ci kanamam lay àtte waaye lu waay di def rek na ci set aqulaay taala bu boobaa yaraange du ci am mais man ni ma ko gisee ci film bi dafa mel ni ku xam la parce que ni mu ne xujju di xool comprendre nga dafa mel ni ku jaaxle parce que 20 ans kooku taxawaat sa kanam waaw kooku taxawaat sa kanam waaw parce que bu fekkee ne dañu àtte nit ci ne rey nga ko kon léegi kii moom bakkan bi waratuloo dund moo tax kii ñëw def justice su boppam waaw pour wane ni léegi kii li mu war a noyyi man maa ko moom parce que tëj nañ ma 20 ans ginnaaw biñ ñee rey naa ko léegi nag moo tax mu daa dee jël bakkanam defe naa ni jël boobu moom yoon la rendre na justice parce que bu fekkee dañu jàpp nit ne diw da ngaa rey diw dama mës a seetaan benn film waa ji dafa rey dafa ñëw tiire
bi mu ñëwee tiire waa ji fekk na ko mu tëdd quoi mu tiire ñaari bal. bi mu tiiree léegi daa dee dem bi mu demee police bi muy enquête ñu jàpp ko daal di koy jàpp ba enquête nañ ko ba jàpp mais biñ demee di koy ko après léegi li tax autopsie am njëriñ. avant mu koy tiire ñaari bal yi. waa ji dee woon na ba pare ndekete. ñu ne ko léegi yow reyoo ko. ñu libéré waat ko. léegi nag di war a càmbari ana ku ko rey ndekete du bal yi ñoo ko rey mais dañ ko joxoon lu mu naan. loo xamante ni bii moo ko rey. léegi nag moom bi mu ñëwee tiire ndekete ci néew la tiire. kon moom reyu ko donc ñu daal di koy bàyyi. donc lu nga gis ni daal atte daal. parce que man jàpp naa ne atte lu garaaw la. lu garaaw parce que atte sa conscience maanaam dalay topp. rawatina nga xañ ku am dëgg-dëgg. waaw loolu musiba la donc je pense que ni lii nga indi tey am na solo tey defe naa ni sunu magistrat yeeg ñëpp. nañ ci xool tey jàngat ci. te xam ne daal lépp lu waay di atte. ak lu mën di doon. bul ci xool kenn may xool ci sa diggante ak sa borom. dëgg la macha allah am na solo. des fois nga atte tamit ci atte loo xam ne. sa coobere la. waaw nga sama rakk bi gaañu depuis 2001. dañ ko jam. mu gaañu. ki ko jam. c'était prémédité na suñu buntu kër la ko fekk fa la ko jamee. kon mu rey ko mais tëddul. non te loolu. ba tey heure gisaguñ ko. te mu yàlla buñ ko gis. ndax heure boo ko gisee. sa xel dina nekk ci sa rakk. voilà mais day loo xam ne. gisoo ko muy lu metti des fois ñu ñuy xool ñu ñuy attee. des fois di nga atte. avocat atte ni lii ak lii fekk loolu amul. waaw juge ak magistrat yi des fois ñu atte. fekk loolu du noonu. xam nga rey sa rakk ngeen bokk ndey ak bàyyi. ci en 2001 tey bu fi nekkoon ba kon am na 41 ans mu dee. ki ko rey mu ngi ci réew mi di dox. voilà am liberté ñu bàyyi ko loo xam ne yàggul. kooku nga xam ni kon mi ngi dox. yow sa rakk mi ngi ci suuf. dëgg la ñuy attee àllaaxira dina métti. waaw nañu xoolaat maanaam li ñuy attee waaw ndax buñ ko xooloon rek. te duñ ko baal mu ko aaliloo moom policier bële du def justice su boppam. ba rey ñële. Amitabh Bachchan aussi du dem bay reyal boppam sañ-sañu dem ba tribunal parce que loolu li saa wax la lu kenn mësul a gis la waaye police américain yeeg yeneen dëkk yi da nga koy gis mais am na scène boo xam ne damay suivre yooyu maanaam ñi nga xam ne dañuy tirer sax ci juge bi ci jouru maanaam biñ leen di plaider wala ñu xeex ak ñoom xeex yu métti yooyu yëpp daf fi am sans départ rek ci mentalité nit ki ak comportement nit ki te maam Dabakh Malick da ko doon wax lépp lu waay atte di nga ko attewaat kon loolu jar nañu ci bàyyi xel bu baax Omar Bun Khattab. waaw tey indi nga Fatou sujet bu am solo. boo xam ne nag moom dafa interpellé adduna bi yëpp. wax ma sax Sénégal. parce que man damay faral di wax benn wax ma ni njiitu réew tubaab yi. gënuñu suñu njiitu réew yi. dafa fekk ni ñoom seen réew yi dañ ko organiser ba mu am maanaam état de droit maanaam ñi war a def seen liggéey ci wàllu yoon def ko ba président Amérique sañul def lu ko neex jàpp moom américain yi parce que lu mës a am Amérique am na ci Donald Trump mooy ñu gañale élection nga bañ a dem mais yoon moo taxaw na ko saawaay da ngay dem am na Brésil aussi Bolsonaro ay nitam bi ñu bañee yoon moo ñëw na ko da ngay dem de te pourtant mu loolaa dem nañ ba jege ci suffrage nii maanaam li ko waa ji ëppalee bariwul gars yi nag da laa gañe de même bu bariwul da ngay dem maanaam yoon foofu la baaxee ci réew ñun nag Afrique loolu mooy suñu problème loolu tax bi Obama ñëwee fii mu ne Afrique soxlawul ay hommes forts mais ay institutions yu fortes te institutions yooyu daf ci bokk yoon man dama bokk ci ñi gëm yoon lu tax may waxee noonu mooy ñun fii da ngay gis koo xam ne moom dafa jàpp ni dafa nekk ci nguur wala mu am yenn privilège wala dara rek moom yoon daf ko fi war a nekkal mais da ngay dégg sax force reste à la loi Sénégal c'est un état de droit ñi koy wax ñi ci bari dañuy fare ci nguur dañuy dem ba jàpp ni ñoom moom yoon dem saa mi ngi koy wax te yoon dafa war a nekk pour ñëpp maanaam ki gën a tuuti ci askan wi gën a ñàkk dayo gën a ñàkk solo kooku maanaam lenn rek moo ko boole ci askan mooy yoon mooy waxuma la sax justice bi ñuy àtte même la justice sociale maanaam mën a lekk mën a naan waree faju yooyu sax yoon daa am nu mu ko tëralee ñëpp am ci droit mais ñun suñu réew yi maanaam li naan néew doole tooñ la yow boo néewee doole dafa mel ne amatoo àq amatoo yeleef léegi li la waroon boole ci askan moom mooy yoon loolu nag am na ni muy doxee day dem ba ñenn ñi jàpp ni léegi justice populaire moo war a am maanaam fajal sa bopp man damay gis ay nit yoo xam ne dañ naa la ñoom gëmuñu yoon loolu mënul fajal seen bopp dañ koy baale wala ñu bàyyi ko ak yàlla te yàlla
mais même jamono yonent yi histoire ba ci ñun ceddo yi fii mais dafa am ay penc yu ñu doon àttee ba tey jii tubaab yi moderniser ko ba tey jii ñi dem ci tribunal taxaw di àtte tey lu tax juge am solo tey ñu ngi wax dialogue xoolal Kéba Mbaye 92 ba tey jii Sénégal lay wan ni avancé wul heure bu lay fàtt da lay fàtt loo xam ne am na 30 ans wala 40 ans di la ko fàttali mooy wan ñun doxuñu benn pas ba ñuy def code consensuel di dialogue ci politique mais Kéba Mbaye la nga ko dénkoon li ñu gëmoon mooy juge bu maandu kasa la bu demee ba tey jii ci réew mi tey jii ñu war a tëgg yenn nii mënuñoo wóolu kenn ci réew mi ne ko dénk ko ngir ñu mën cee dox ça montre ko kon am na ñuy doxee noo xam ne nan waroon doxee doxewuñ ko politiciens yi nan nekk ci seen intérêt di dox li ñuy dox ñuy néew doole jàpp ñoom ñoo moom askan li gars yi la les plus grands mangent les plus petits loolu ci àll bi la am muy jungle bi àll bi foofu leneen a fa ne mais ci société organisée boo xam ne ay nit a fay dund pour man li tax ñëpp di am seen ak seen yelleef moom mooy yoon di nga yoon pour man bu amoon sunu réew yi yii fi xew yëpp du fi xew te nit ki waruñu ko atte ci mer da ngay gis Sénégal saa nga bàyyi ma ñiy atte nit ci mer mooy waa ji daan na critiquer magistrat daan na critiquer justice est-ce que ki war a atte moom war na sóor moom yoonam warut a sóor yow mën a for a xool ni waa ji def na wala deful wala liñ koy jiiñ am na preuve wala amul preuve billaahi bu yoon amoon sunu réew yi wala duñ am problème mu lekk duñ am problème mu naan duñ am problème falu mais duñ am problème mu dañuy jël kii ci maandute xaalis ma jaxate gala macha allah parce que mës nañuy nett li benn xisa ñu ne kii da doon dem ci maam Alaaji Malick Sëñ Tuubaa ne ko ku maandoo ngoog bi mu ñëwee muy testé maam Alaaji Malick bi muy julli ay tisbaar ak yooyu muy tari ci kaw di julli timis di ko tari ci suuf léegi bi ko maam Alaaji Malick di gugee mu ne ko sama julli gi jaaxal maam Alaaji Malick daan ne ko damaa xam ne diggante xaaleeg Malick kat xaaleeg yàlla lu ci yoonu Malick nga gis maandu te lay jàngal quoi ci kii mais tamit moom attekat la woon moo tax mu doon testé maandu te nit ki bi nga xamante ni bii moom la ko kii mu ne ko sëñ Tuubaa waxoon na ma ko nee na ma woon ku maandu ga waaw moo tax moom la doon xool nga gis ni kooku pourtant war nañuy jàngale ay kiiwam yu bari ay kiiwu atte ak ni mu daan atte ay borom xel mu ñaw la woon waaw mag ñi dañu amoon éducation nekkoon ay nit ñoo xam ne ay exemple lañu woon ci lépp te maanu xam na xam-xam bu ànd ak maanu dafa baax ci doomu aadama mais tey xam-xam bu àndul ak maanu te wala xam-xam bu ànd ak parparloo moo fi bëri loolu moo tax nag askan wi sonn ba nga xam ne day feeñ ba ci ndaw ñi di macha allah faat li nga andi amatina solo sànq sukaa dafa am lu mu wax mu nekk loo xam ne ñi koy dund jamono ji bëri na trop man am na sama xarit boo xam ne ñoo bokkoon même classe même école ci loolu la ñàkkee bakkanam te mu ngi nii ba tey mujjul fenn man dama naan yoon bu wàccee yoon ñu war a xam ne l'heure est grave yoon bu wàccee yoon kan mooy yéeg yoon ki nga war a xam ne moo war a àtte wax ki tooñ ak ki tooñut bu ñu demee ba foofu nag ñu fay dugal ay kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey ñu dem ba nit ñi ci boppam ñoo ñooy dem di révolté wu dem di xeexal seen bopp yaakaar naa loolu nekkatu ab réew ndax réew bu amul justice rek loolu yaakaar naa jàmm du fa am mooy wala reyante yi fayu wante yi tey mën nañ rey sa mbokk nga gis du fa tëdd sax un mois mu génn mais bu fekkee dafa dekk mbokk yoo xam ne ay rancunier duñ bàyyi da ngay dajeek ñoom tamit jëm la paaka après nag loolu xeex famille lay nekk parce que du ngeen dem ba yéen famille yéen ay dem di xeexante seen biir kon yoon dafa war a am dafa nekk loo xam ne faat lu am solo la ci dëkk yoon dafa war a am yoon dafa war a dëggu te nit ku nekk faat war nga xalaat sa premier jour bàmmeel suñu borom nit ku ne war nga xool booy def sa diggante nga war nga xool sa diggante ak sa borom ndax lépp loo def tey suba suñu borom dina la ko laaj noo ko defee noo ko àttee woon kon juge bu ñu paree pour waat rek lépp loo xam ne war nañ ko àtte rek nañ xool bés bañ taxawoon di waat ne lépp lu ñu war a wax rek ci yoon lañ koy teg kon waruñoo jàdd yoon ndax buñ jàddee yoon ñun buñ jàddee yoon dëkk bi tàkk rek lay mujjee si faatu dëgg la intervention yi am na solo ci ànda kaanun te ànda kaanun liñ naan demande bu mag la woon depuis ay weer ci ginnaaw mënatuma woon a teg vidéo dañ ma koy laaj ànda kaanun ba fàtte naa nag Touba am na ñetti nit ñoo xam dañu ma waaye doo teg ànda kaanun ak ku ñaar ñu nekk Mauritanie vraiment ma ne comme am na ñi nga xam ne ñu ngi ma koy wax boobu ba léegi ànda kaanun naa ci ñëw ba tax na
rek ziit yi nañuy xoolaat bu baax seen taxawaay waaye nag bu nit ki bu muy fayul boppam ndax boo fayulee sa bopp keneen fayul boppam rek maanaam ci pëccëxoo la jëm te bu pëccëxoo amee kër yéeg néeg yéeg mbedd meeg réew meeg àddina bi yëpp ay pëccëxoo te baaxul ci lenn kon lii laa indi woon ci seen rubrique India Sow Sukambay di nuyu Seydina Issa Laye ak mama Aram Sankare fële ca Grand Dakar sama yaay ju baax la ci buntu këram laa teg sama yére fëgg jaay di jaay lal samay taaba bu ma xëyee tas bagage yi di ko ñaanal jàmm ak ñoom Pa Diop ak waa këram yëpp di nuyu samay mbokk ak samay am di jàmm ñëpp ba mercredi prochain ndegem neex na yàlla Sukambay macha allah Fatou indati nga loo xam ne am na solo lool ci li nga xam ne rek moom moo di penc mi